Souhaibou Kane dëkk fii ci Touba Alieu di jàppale kii di docteur Abdoulaye Niane tey ji nag mu amaloon karawaan bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba ginnaaw bi mu àndee ak ay ndaw yu am pësséef waaye sawar lool it tey ji nag ñu déparé fii ci këram ci Alieu ngir dem ci gaarasub Alieu bi ak mbooleem bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajee ci Alieu ak li ko wër ngir waxtaan ak askan wi ngir ñu xam bu baax a baax kii di docteur Abdoulaye Niane ba élection yii bu ñëwee ñu mën koo voteel moom Souhaibou Kane kat di xamal nit ñi bu baax a baax docteur Abdoulaye Niane kat moom lañ bëgg a dénk li di conseil départemental bi ndax Touba la juddoo yaroo te moom kat la nit ñëpp seen xel dal ci moom tey nag karawaan bi amal na ko tàmbalee ko fii ci Alieu waaye jeexale ko fii ci station Darou Khoudoss ginnaaw bi mu jaaree ci gox yu bari bi mu paree fii ci Darou Khoudoss nag yëkkati nañ fi ay kàddu ñu teewlu leen. ku fi wote koo jigéen ku fi wote koo jigéen ku leen a àndal ku leen a àndal ana ministre bu waay ana ministre bu waay ana ministre bu waay ana ubbiyaay ana ubbiyaay Mansour Faye nee na képp kuy ubbiyee doo yegg ci teer bi te moom ndeye moomu ko bàyye moomu ko waaye ay waajur moomu ko ay bokkam moomu ko kon yéen ubbiyee laay waxal na ngeen am fula am fayda am mat gu ma sëkk ba bu ëllëgee Macky Sall ak ñi ma àndal ñu jël leen ci bopp réew mi ku ne xam na ne béykat yi moo njaay la ànd sàmm jikko yi def ay signature Sëñ Mountakha ak xalifa Sénégal yëpp ci biir Sénégal ñu yóbbu ko assemblée ne en tant que mbir moo jigéen moom dañ ko bëgg dindi ci Sénégal Macky Sall lànk ak ñi ma àndal. beneen bi geesit ma ñëwaat xam ne fii Touba la dafa am nag lu ñuy xëccoo ñu nekk ay élection locale nag bu ñu ko wax mooy ku nekk sa gox ba nga dëkk yaa xam ña nga xam ne boo leen falee ñoom ñu defalee sab dëkk ñi koy xëccoo nag Cheikh Mbacke la bu ab Cheikh Mbacke Bara Dolly ñu fal ko juróomi at amul lenn lu mu def ka ñu def Cheikh Abdou la ñu fal ko juróomi at nekk ensemble di saaga ka def Cheikh Fall sëñ Fall la ñu fekk fukki at ak ñaar moo conseil départemental mu am bisab 300 millions mais amul kenn loo xam ne si lu mu fi def lu kenn mën a wax moom sëñ Fallu dama ne sëñ Fallu dañ ko fal 5 ans mu ñëwaat layaat ñu fal ko 5 ans mu da ñëwaat layaat 3e mandat mu am bisab 300 millions chaque année nga xam ne gën ngaa gàtt 1,5 milliard am na ci loxoom mais biñ ko laajee bëgg dem lan nga def muy nakal amu li mu def kenn xamul li mu def mënut a wax lenn li mu def kooku nag lañ fi bëgg a jëlee teg fi kan docteur Abdoulaye Niane Abdoulaye Niane Abdoulaye Niane Abdoulaye Niane Abdoulaye Niane Abdoulaye Niane Abdoulaye ñi ngi dem ci suñuy bokk ak suñuy xarit ak suñu andi jàmm ngir lan bëgg bu ëllëgee docteur Abdoulaye Niane mu am ndam fii ci conseil départemental ñu jox ko ndam lu yaatu bulletin bi mooy coalition Diso ci xarnu bi képp koo xam ne ba ngaa wote docteur Abdoulaye Niane bulletin bi moom ngay jël doo ko si biir soo ko defee rek mooy ko mu doon ndox di nga am ndox ko mu doon courant di nga am courant ko mu doon yoon di nga am yoon ko mu doon santé di di nga faju kon képp koo xam si def nga lii incha allah loolu lépp dinañ ko saafara ubbi yooyu dee dugg ci teer bi parce que seen ndey moomu ko seen baay moomu ko allah ko xam Cheikh Seye xam Aboubacar xam ne ministre yëpp ak ubbi yëpp Abdoulaye Niane la ñuy wooteel bu ñu jegee incha allah jaajëf merci beaucoup. après daal di gagné rek. Sénégal jëm kanam. dañoo sonn ci njaayam ndox mi. ñu am place bu baax di jaay. moom la ñuy jàpp ndax ñoo dëkk Aliou te moom la ñu fa jàppale sax. incha allah dañ koy jàpp day baax. waaw maa ngi ci Abdoulaye Niane daal. Abdoulaye Niane daal lañ faral moom lañ àndal daal. Abdoulaye Niane. nga jënd koo jàppale daal. moom lañ jàppale. nga xam sama kàll la. Sëñ Fall dina ko fal barke Sewul Xadim. dina ne seng dëkkawoon nañ ne Sëñ Fall fa des fole woon Senghor. barke Sewul Xadim dina falu de. bu ma fàtte nag bu ma fàtte nag. waaw ñu bi leen ba jël diw ak saako ceeb. barke Sëñ Tuubaa yàlla na fal barke Sëñ